Bismillah. Defal ndànk sëñ bi yéeg seegul nga bëgg leen ko ci mbax la jëm fan ndànk rek. nongoli no def en jama keba turbi Alhaji Malick maa ngi ci jàmm kebal bakla kebal atutu kebal bugi alhamdulillah barika alhamdulillah barika alhamdulillah barika nongoli na ngeen def yéen ci jàmm yaa ci kan war ñoo joxe loxo benn joxe loxo ko waaye ndeysaan noo def maa ngi jàmm alhamdulilah kay toogee ñi ma jàkkaarloo yow et puis toog li ma jàkkaarloo waaw toog toog fii dugg si da ngay war a gis kay nee na kay fa duunu kay fa parasun kay fa ñimaaru kay fa xirru alhamdulilah barikal man nag nongu li asalaamaaleykum. fii du Kër Badior. waaw yow sëñ bi yow daa mel ni ji. ana bëgg ne ko. tegal camp bi laa wax. ana soxna yi. ana njaboot bi. man de kii sëñ Maodo bu ñu naan Mbaxal ñu naan ni Mbaxal moom mu yónni woon. Mbaxal waaw. man ab bëkk néegam naa. sëñ Maodo Mbaxal. moom mu yónni woon ab bëkk néegam naa. damaa yoroon discours bu mu war a dóor sa conférence bi. waaw kooku di sama wëllëre la. dafa am lu ma waxoon. waaw boo yeggee jëfandiku rek. waaw jëfandiku rek. waaw incha allah maa lay dugg. jëfandiku rek sama xalifa. Mbaxal si la moom mu yónni woon. Mbaxal. Mbaxal si la waaye. nga ko xam. bu baax yéen a ngi daje sama wëllëre la woon ñaari pënu. ay jamono. wallaahi ci ñaari pour leen tase. jeex na boobu am na gàmmu gi gu fa amoon gàmmu jigaan bi daan. jeex na. moo doon gàmmu foofu noonu heureusement gars yi toog Mbaxal. discours yi gars yi toog Mbaxal muy gëppale dama ne somma ci biir Mbaxal bi. discours yi maa ko jiir di ko jiir ba Adja Khoudia Fall moo ne ko ceeb service yi la. jeex na. wallaahi kii Ba Jalo. kii sëñ Mbaxal si la nee na. ma ngi gërëm sa mbëkk néeg bu sadik boobu noonu. sëñ Mbaxal si la nee na. gàmmu tàngo fu nga teg baaxul. mais nag fu nga teg. fa nga teg. waaw borom daraan yi. jigéen ñi nga xam ne ñoo sol ay daraan. musóoru ba jekk. ñoom laa jàkkaarloo. te nee na fa nga teg baaxul. sama sëriñ maa wax de Mbaxal si la. nee na goog ren gi. xale jigéen ñi xool nga yi tëj. nee na nañ ma jàkkaarloo nii ma leen gis nii. nañ ma jege nii. nee na xale jigéen ñi borom kii est-ce que mën nga maa jottali. sama néeg bi sëñ bi li mu def xaw a diis sama bopp est-ce que mën na maa jottali. su bëgg néeg bi. ba tey mën na la jottali. sëñ bi sama sëñ bi nee na xale jigéen ñi sol yi. waaye léegi daal waaye sëñ bi xam nga la yàq. man bu may ñëw xoolal la fi indi. daan gis nga yéen si borom mel bu ngànday. nee na sëñ bi nee na xale jigéen ñi xonq yi cur. nañ ma jege nii. xale jigéen ñi sol yi baax nañ ma sës. nee na xale jigéen ñi nga xam ne ñoom muuru nag moom. seen jàll sa nga naaw ngeen xaw na xale jigéen ñi nga xam ne moom dañuy jug ñuglu. nee na xale jigéen ñi nga xam ne dañuy jug ñuglu. nee na am na ci ki nga xamante ni ku naan àllarba la. kooku sëñ bi nee na yéene na ko doom toog. àllarba boobu. sëñ bi nee na yéene na ko doom toog. lépp samay kàddu Mbaxal si la. sëñ bi jërëjëf discours ren bi moo nekk lool. te nee na nag gàmmu daaw gi. soof sa woon. waaye nee na gàmmu ren gi. tufe la. te nee na képp si ñëw ku ne. da nga bokkale si ñaari mburu. nga daale. te nee na boo ni mburu nga mat dellu sa kër ndey sa kër baay gàmmu gi jàng soogaan génne. jërëjëf asalaam soo demee nga ne ko sëñ Ba Jolof nee na way xam
lépp mën soo mel ne ko waaye xam naa wax waaye moom mu naan ay naa jàkkaarloo man fi ma la naan ak aalo ndax xam-xam bi la damay dëgg sëñ bi day aalo de day aalo ay naan ñu muuru ñi nan ma sori ñu xees ñi ku bañ lu xees ma ne ku bañ lu xees moo ma jaaxal nag sëñ ne ko bu ñu foxantoo ñun ay kilifa lañu waaw tamit du ñu waxal ñu waral suñu pot gis nga bu fekkee bëgg na waaw maa den mën naa ko mu den ak meer rek paay tamit jànq ji maa gën a soxla la ñoom ndax man loolu dafa yokk sama leer da ciy gën a jool barki yawmal xiyaam ndax indi mal xuraan ak ceeb bu tooy saf-saf bi saxaban wéyn ku moo tooy xepp sa saf saxaban ay dikku bul fàtte jub dawaa joxoon ay wàcce kon mbokk yi waxtaan yi day neex ndax ku ma xam ci dëgg la ma xamee man su ma wax damay ànd ak àll damay dëgg sama cere day dikku damay dëgg man su may wax am nañu nekk naa ma sa bëkk néeg bi dafa naqar tere man maay sëriñam waaw damay dëgg naqar tere gi ci man la ko doonee li may wax ni amul nii amul sama cere day dikku te loo ci xamul nag li ci sëñ bi ca bëgg ne ba lay des waaw damay dëgg waaw mooy sama bëkk nekk tey mooy sama bëkk nekk ëllëg sëñ bi newoon na bala ngay dem nga jox ko yëppul bis mu yóbbaale ko. yóbbul ñu ne conférence bi ñëwul. da nga jox ko yëppul bis mu yóbbaale ko. li ma wax neex na lu ñëw. kon di leen jaajëfal di wax ni yéen après maanaam yéen yow daa leen sëñ bi kay léegi après ñu gis dinaa leen jox maanaam dogu ko war. dégg nga sax dégg nga dinaa leen da taal leen loxo yi yàlla